bi ci ay misaalam nga xam ne ci melal bu ko Ali Abi Talib melaloon rek ci lañ jëlee melo yooyu di ko ko taggee ci la sëñ Touba jaar ñu wax yëpp ci la jaaroon ak ñeneen ñi bari ñoo xam ne ñi wane nañu melo yonent bi duñ ne parce que sa daa kawal tuuti wala sa bi maq de tooral wala difriti wala yokkul di di mu dellu see taswit bu njëkk bi ak bu mujj bi rek la ci bàyyi moom la sëpp li ci des lépp xotti na ko foofu ci seete fokk yàlla ji yem ak fa neex nga yonent bi yam bu ko doyul la ko ca doyee di dana ko sottiwaat lépp am na ci yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo koy ne waxal nii gis nañ ko ci ay bayit yoo xam ne moom ci boppam biral na ko kon mën nañu ne yooyu ñu tudd yëpp bu fekkee ne def na ko ba nangu ne sëñ Tuubaa koy ci njaal benn la ko woy waaye bu ñu ko xamee mu di bi mu jógee ci géej gi ba am na Seydina bi karam ba li dalee ci am na Seydina bi karam ba li mu fi jógee beneen tabax la am boo xam ne bokkul ak yooyu sore nag moom ñoom kon nag li ci mën a wax taarix moom dañu ne laa yakunu bi istiraaf bi te loolu taarix la taarix li ñuy wax sulta moom lañ maanaam autorité rek la nangu ci diw laa jëlee gannaaw kenn fekki wu la dañuy am silsila bu mat mooy ministère de garant kii moo ne nangam kii ne diw ba mu jóge ci moom boo amul loolu ay Ibrahima ngay mën a seet ak i dalaa indi fekk sa njort note ci kenn bari fekkal yi ñuy jëmale ci wet yi nga moom ngay topp ci def bu fekkee ne nag mbooloo daje nañ ku ci nekk indi say addil la daañu xam yi ci gën a bari man ba fii nu toll li ma xalaat moo di axiru zaman si Ahmadou Bamba wayu ko kalakul qadim bu fekkee ne moo ko way ci njël jërëm la ko waye woon ak beneen waye ko amul sax su kooku sax li tax itam ba tey jénguma jëm ci ne moo ko way mën na ko way waaye li tax jénguma jëm ci dafa nekkoon mubtada mooy loo xam ne nit ñëpp dañ ko jëfandikoo bu yàgg ci ay bayt yi ci bokk ci ñu ko way ci ñu ko kii ba nga xam ne daanaka way ko dootul aajo soxla te sëñ bi lépp lu mu way dafay loo xam ne nit ñi dañ koo aajo nga xam ne ñàkk gaa way dana loot nit ñi ndax dana am lu mu leen xañ te ñu waroon ko cee am lépp loo xam ne itam def na ko te nit ñi te muy njëriñal nit ñi ba mu koy def mënuñu ko war a remplacer leen mënees ko war a bañ a itam boo ko seetee sax même ci tali ba jiw ñu jëtaat da ngay gis ku ñu ci waxal ndax dem na ba am na fànn yoo xam ne Sénégal yi léegi daal di koy na tax na tali fu jëm kon yaakaar naa ne loolu mooy li nga xam ne moom lañ mën a wax ci xalaat yooyu. donc loolu la yàlla leen ba boobu itam tekkal yi ci ñooñu joxe loolu ñàkk a gis ci yàlla bi daanaka doy na tegtal ndax sëñ Tuubaa moom xëy na xëy na ci yàlla bi moom ñu ko tuddee rek lu néew du ko fàtte mukk sama mooy lu gën a itte rawatina nag xaddis yu bari yi nga xam ne rot na ci liggéey bu am solo ndax xaddis bi anam yu bari lañ ko solo ñeneen ñi bismillah rahmaan maanaam pour afrin zibaat la ñu def ci bismillah rahmaan rahim foofu ak taw am na ñoo xam ne ci salaatu ala nabi solo nañ ko ci salaatu ala nabi ñi solo ko ci yeneen i formule ay formule yoo xam ne yu consacré par l'islam noonu lañ ko jëlee ci yonent bi salaatu ala nabi. jërëjëf sëñ bi bi ñu dégg mooy ñu ne alaaka yi ñëw diggante Cheikh Ahmad Bamba ak Cheikh alladina